Hi everyone, how are you? Everything's fine. Mr. GB, your English facilitator. First of all, I invite you to subscribe on our YouTube channel in order to support this great initiative. Salam alaikum. Man la monsieur Diouf maa ngi leen di yombal seen njàngum anglais bi tey daa ñoo tàmbali ñu ngi leen di ñaan ngeen inscrire ci sunu seen YouTube pour mën a jàppale mbir mi nuy def. Today you are going to learn the simple present tense. Salam alaikum. Man la monsieur Djibi maa leen di yombalal seen njàngum anglais bi tey dañuy jàng li nga xam ne moom mooy le présent simple. The simple present is used so as to express habits, general truth, repeated actions, or unchanging situations, emotions, and desire. Donc bu ko defee le présent simple dañ koy jëfandikoo ci bu nu bëggee wax li nga xam ne mooy suñuy habitude li ñu tàmm di def wala dëgg boo xam ne ñëpp xam nañ ne li dëgg la moom la anglais tuddee general truth wala action mbir moo xam ne dafa tegloo wala benn situation boo xam ne mënuñu ko soppi wala sunu yëg-yëg wala émotion wala désir wala sunuy bëgg-bëgg. Examples of habit. He drinks tea at breakfast. Maanaam moom suba gu nekk day naan ataaya pour ndekki. Example for repeated actions. We catch the bus every morning. Exemple pour action boo xam ne dafa ñëw di ñëwaat maanaam bés bu nekk ñoom dañuy daw dak jël bus bi. General truth. Water freezes at 0 degrees. maanaam dëgg boo xam ne ñëpp xam nañ ne dëgg la mooy ndox bu àggee 0 degré ci lay glacé maanaam ci lay sedd guy. Instructions, directions. Open the packet and pour the content into hot water. maanaam tijjil paquet bi wala daajil sachet bi après nga sotti la ni ci biir ci ndox mu tàng. Thank you very much for watching this class. Give you rendezvous for our next classes. Goodbye. donc bu ko defee ñu joxe dig daje ba sunu beneen jàngale jërë ngeen jëf.